Sëriñ Touba am na yàllay boppam waaye ñun Sëriñ Touba mooy suñu yàlla waaw Sëriñ Touba mooy suñu yàlla loolu la gaa yi bañ a dégg Sëriñ Touba li yàlla waroon def loolu la def muy taxaw ci kaw géej gi julli ci kaw géej gi sujjóot siggi jëmbi takk suuf ñaari kiimaan dafa am foofu muy gim taxaw ci kaw géej gi ba pare tamit sëgg siggi jëbam takk suuf loolu ci yàlla lañ ko xamee Sëriñ Touba ñëw def ko kon Sëriñ Touba yàlla la wormaal leen ko képp ku nag bu fekkee da nga koy dingat demal nga jëli sa baay wala nga jëli sa maam nga ñëw ñu yóbbu ko géejug Ndar gii murid yi am nañ oto yu baax 1 heure de temps nga yegg Ndar ñu yóbbu la géejug Ndar gii sànni la der ci kaw géej gi nga taxaw fa julli boo jullee sax sa jëb bi takk suuf boo jullee ba pare te fekk sa jëb bi takku suuf bëgguñu lim def lépp faaw nga def ko voilà jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk mi day wax rek waaye tey gone rek waaye bu delloo ci histoire dana gis ñu dox ci géej ginnaaw bi fi Sëñ Tuubaa jógee am na ko dawal oto ci géej ak Banjul gi pënd bi ne kur mu dawal ko ci kaw ndox mi ka ko defoon gis ngeen ko muy wax ci télévision bi. bu loolu su fekkente ni ci nga bëgg a tax nga bu dee ci loolu nga bëgg a sukkandikoo yow ba ne Sëñ Tuubaa amul morom waaw bu Sëñ Tuubaa taxawee ci géej gi julli kii ñëw dawal oto ci kaw ndox mi pënd bi ne kur topp ko muy dawal ci ndox mi ba génn muy lu ñëpp seere booba yow moomu bu judduwul it man booba juddu naa ki ko def ñu seere ko génn na àddina waaye moom ba mu ko defee ba noppi laaj nañ mu wax ko waaw ki julli ci géej boo ko yëkkatee ba rombale ko yàlla ki jël otom dawal ko ci géej nag ba jàll ca wàll pënd ba topp ko ne kur moom bu boobaa foo koy teg maanaam ay xarbaax ki karaama kenn du ci seet nitu yàlla topp sunna lañ koy xoolee ak topp alquran waaye kenn du ko topp ci ay karaama ak i xarbaax xëy na nag bu sa jàng soriwut karaamaat yu bari doo ko am sëriñ bi boole nañ ko gaynde daani yàlla dugal nañ ko ci kaaw mu ànd ak lépp juróom-ñaari gaynde yu xiif juróom-ñaari fan daani yàlla gaynde yi lekkuñu ko yaa ngi dégg maam loo gis ci sëñ bi mu def ko rek ci karaama am na ku ko mas a def te du yàlla waaw lu tax ñooña def ko te kenn yàlla lu leen sëñ bi def ko ngir bëgg ko def yàlla loolu moo mun ta nekk sëñ bi julleewutoon géej ak Ndar gone yi da ngeen di seetlu bu baax julli gi du woon géej ak Ndar du woon Ndakaaru sax te Sëñ Tuubaa bind na jasaawu sakuurul atu fi jawaabi Abdou Latif te waxu ci julli géej gi sëñ bi waxu ko ci nettaliwu ko bi mu bindee jasaawu sakuurul atu fi jawaabi Abdou Latif déparé ko Ndar ba dem Maayombe li xew ci yoon yëpp wax na ko ci te mu maandu ci julli gi ci géej gi xam naa li tax mu maandu ci julli gi ci géej gi ni ngeen ci bëgg a jaare ba def ko yàlla moo taxoon mu lànk bañ ko nettali waaye karamaat kenn du ci seet buñ doon seet ci karamaat kat gaa yi dem ba ca weeroo wàcc fa foto ko ñooñu ku leen bëgg a raw da nga sonn de te ñoom ay weñ lañ boole la jële ko ba dugg ci dem ba foofa te lépp xam-xam ko maye xam-xam boobee te luñ Sëñ Tuubaa di woo jàngi leen gone murit yi dem leen jàngi te ngeen bëgg a xotti seen yoonu bopp wi ngeen bëgg a xotti di wax lu mag ñi daan wax ba leen ko karaama rek kii man dong kese bu fekk la ca topp mooy bi Sëñ Tuubaa di julli ci géej gi lu taxoon ragal a faat waxtu yàlla yow de xam nga ne ki ragal la xëtt ndigalal boroomam jaral la tëbi ci fenêtre gaal daanu ca géej ga soo ko dee yàllaal yow yaa ko koy wax waaye moom du ko wax moom mi ragal yàlla moomu ba mu jaral ko dugg ci géej daanu ci biir dugg ci gaal daanu ci géej ngir bañ a faat waxtu ragal yàlla gi mu ragal yàlla ba dox digganteem ak faat waxtu jaral ko daanu ci géej gi ngir julli daanu googa mu daanu ci géej ga julli kam ragaloon ba tax mu di ko def nga bëgg koo jël ne ko yaay kooka yéen seen bopp yi ndox nekku ci kopp ci ne dañ leen a war a faji da ngeen a dof Sëñ Tuubaa ba muy julli ci géej ku taxoon ragal a faat waxtoo taxoon
kan la ragal ba bañ a faat waxtu ku dul yàlla kii ragal yàlla ba ragal ngay jaral ko daanu jóge ci bato daanu ci ndox daanu gam daanu ci ndox julli tax nga bëgg koo yégalee bu maqaamam yàlla moom ragaloon bay dugg ci ndox nañ seetantal mbir mi ay nit ngeen di waxal ne ki dof te ñi ne ñi ngeen di waxal ni yàlla jox na leen xel yu leer nañ yoo xam ne lu ngeen wax mën nañ ko lijjanti ku ragal yàlla jaral tëbi ci gaal daanu ci biir géej di julli wallahi boo del siwaatee ñu ne yàlla nga ndax da ngaa julli ci ndox dana la jaral xii di xeex wax leen lu yenu maanaa bala ngeen noppi Serigne Jong Baye Jagal maa ngi lay nuyu sama Serigne na nga def naka waa Touba mbaa ñu ngi ci jàmm mbaa kenn feebarul waaw Alaaji Omar Ndaw moomu de dooma ma defoon loolu yàggul dara sax yàggul niñ ko foogee di dooma man jële Gàmbi oto daawal ko jaar ci géej gi pënd bi ne kur mu ñu bis Daaru Salaam bisub àjjuma ne du tarde julli la ñuy wax ca sun maam ya kay te mënoo dajale mbooloo mu ko fekkee dafa mel ni ki ngir dëggal ko rek sax a tax kooku def loolu bëccëgum nar a kàmb diggante Banjul ak seen dëkk diggante nekkul ci gaal nëbbatuwul newul ci biirum ndox soriwul nit ñi fi muy déparé ab chauffeur la àndal doxal doxuma kon dandul ma doxal oto bi jër sëñ bi bul doxal oto bi sëñ bi jël oto bi jaar ci géej gi pënd bi ne kur loolu ab salafiste mënu koo weddi kenn mënu ko weddi ndax day bëccëgum dara kàmm bisab àjjuma ñi ko fekkee ne gàññ fa oto ba déparé nit ñi di ko nit ñi gis ko fam teere si ñu gis ko loolu kay sawaay maa gis bakkan lay laaj doomi Alaaji Omar Ndaw def na ko foofu noonu loolu ñëpp ko gis moom gis naa ko nii ñu di ko introsé muy wax ci vidéo mu demoon France xaw ma ci fu mu ci demoon ñu di ko laaj te fii la xewee te yàggute xew yàggut dara wax dëgg Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi moom kenn du ko werante moom fi jógee léegi gisaguñu doomam ju julli ci géej ga waaye Alaaji Omar Ndaw doomam dawal na oto pënd bi ne kur ci kaw géej ñëpp di ko gis ba ci kum dara kàmm muy mbooloo moo xam ne mun ñoo àndandoo ñoom ñëpp ne dafay tappare lu am la kiraam ak wàlliwu lu am la du lu ñuy werante waaw kuy werante nit ak guddi da nga kaa doonut loolu la ñuy wax waaye kiraam ak wàlliwu lu am la du sañ-sañ nag moo koy maye du sañ-sañ rek mooy tax nit ki jóg ne danaa leen won ne lii kilaa laa kilaa déedéet ab yonent dañ koy forcé boonu defalee nangam nu gëm yàlla waaw comme la abu Rukaana waxoon ne la Rukaana waxoon ne yonent bi kaay du bëre boo ma daanee ma gëm yàlla ab yonent dañuy sartoog moom ci defal lu te ñëpp defal lu te ñëpp ñu door laa topp lu yàlla kenn forcé wu ko ci loolu waaye nag soo ko bëggee jaar sàkk yàlla mën naa wane kàttanam ak kéemaanam ci moom loolu moom du lenn lu ñuy werante waaw kiraam ak wàlliyu moom lu am la waaye nag bu eggee ci wàlliyu ñu bëgg ko def yàlla suñ borom mi bind jaam ñi léegi nag weddi kiraam ak day gën ndax weddi kiraam ak wàlliyu taxut a dem safara te gëm ne wàlliyu yàlla la day tax a doon ak yëfër kon nag kon ñi koy weddi sax jaratuñoo weranteel dañ leen bàyyi ñu ko di ko weddi ndax bu ko nit ñi gëmatul kon duñ ko def yàlla donte am na donte def na ko bu ci naree jaaree doon yàlla mi bind nag aras ak kursi yu ñu weddi ko mooy gën donte am na ndax alwaylu ahwanu min waylayni waaw nitu yàlla ku yàlla defal kiraama ngir ragal yàlla gum ragal yàlla buñ ca bëggee jaar ne moo bind aras ak kursi ak asamaan ak suuf bëgg indi lay jaare foofa weddi ko sax nag bay bëgg a dagan ndax yàlla mucc waaye kenn wérantewul ne sëriñ bi julli ci géej gi
loolu du lu ñuy werante waaw ñi koy werante ak di ko weddi yàlla jox na leen keneen ku fi ñëw yàggut dara di doomi mag bokk ca mag ña taal oto jaar ci ndox bi pënd bi ne kur mu jéggi géej gi dem te doo wutoon yàlla gisoon nañ ko fii te du yàlla seen dëkk gi fii ci Daaru Salaam te woote wutoon ne moom ne moo yàlla te kenn defagu ko yàlla kiraama gu yàlla may nit ku baax du tax nga def ko yàlla ñun li ñuy xeex mooy gone yi bëgg a taxaw ne Sëñ Tuubaa di yàlla bi bind asamaan ak suuf loolu moom mënuñu ko nangoo dégg tey mënuñu ko nangoo dégg naam ay nit a ngi koy weddi ci maslaa sax te boo demee ci seen i xol loolu lañ gëm am na ñu koy weddi nii ci maslaa te boo demee ci seen i xol ca biir loolu lañ gëm ndax ñun dara umpuñu waaye gëm googu ngeen ko gëm ci ngeen ko tuubalee moo leen di tàbbal safara ndax yàlla du nit nit du yàlla loolu ngeen ko war a xam dañ ko war a xam de dañ ko war a xam te nag yàlla mi def jaxaay ci kaw asamaan muy naaw mën a tiime suuf lu toll kilomètre ci kaw asamaan te bu fépp nekk ci suuf jaxaay di ko gis donte ma ngay naaw téeméeri 100 kilomètres à l'heure day gis pepp yi nekk ci suuf picc yu ndaw yi ngeen di gis ñi naaw ci kaw asamaan bu ñuy dem mën nañoo daw 100 à l'heure ci kaw asamaan waaye ngootoot buy dox ci suuf si picc yaa ngi koy gis te ay bët lañ am comme suñuy bët yi kon dama ne yàlla li ko të dafa dara da koo tëwut fa fi'lu kulli mumkinin wa tarka nag fii axi ajis ku fiital ifka daliluna ala ta'il isrina bayante oo fi xëyri za tabyina yàlla dara tëwu ko la Sëñ Tuubaa wax waaye nag lu jàpp ne rek lay def léeg-léeg nag mu xotti baax mooy def lu jàpp di wut taxaw ci kaw géej di julli loolu kat yombut waaye nag xotti baax a tax yàlla di ko def gëdd sa oto mu song ndox mi pënd bi ne kur ngay daw ba jéggi koy dem duusi di jëlaa ñoom ci côté bu nekk nit ñi di ko gis loolu tamit kat wax dëgg yàlla du lu jàppale waaye léeg-léeg nag yàlla xottil baax nit ku baax ngir wane ne jiima baax na ndax jiima baax xëy tax a am lu baax waaye nag buñ ci yéegee nag bay yàllal nit waaw bu ñu nee nit nag nit ñi dar seen gémmiñ ndax dañu yaakaar ne ñun ñi ñoo di ay nit ñun ay dof lañu duñu ay nit yàlla yi ñoo di ay nit nit yàlla yi ñoo di ay nit bàyyi jagal loolu sëñ Alaaji Omar Ndaw wax mooy maa saaxal basar wa ma taxaa ku dox ci àll ànd di dem ba ne jàkk ci gaynde jàkk gën ko naan jàkk doo xef doo ko woon gannaaw it moom kay loo ma di defit ci marche arrière nga koy defee waaye du la doy won ko gannaaw du la doy ndax boo ko defa nga nekk ci sa kaw ku egg fa gaay egg mel na gaay mel dootoo yëg sa bopp te doo yëg ku dul sa borom yan yàlla teg nu ki sellal abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur